non mais nit ku ñuul la bon yéen ngeen ne doo leen bàyyi Macky Sall yéen Macky Sall mënoo leen am président bu ko gën yéen xanaa jaaroo leen si yoonu jam ñaajo bi yéen Macky ngi liggéey lu rëy a rëy waaye foo leen dikkee rek Macky defu fi dara Macky def fi dara yéen boo leen jëlee Macky Sénégal yéen koo leen fiy teg kan ngeen fiy teg bu màggetee baa mu seppe moom Macky Sall kan moo koy donnu lii de ma jaaxal te ngeen a jàpp seen président bi nga xamante ni gaynde la liggéey rek lay def liggéey lay def de bàyyi leen di wax lu bon di nëbb lu rafet dee leen wax lu baaxam di ko waxal lu ñaawam ni ngeen mel ñaaw na ku génn wax ngeen ne non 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 Macky Sall nanga may leen ñu 3e mandat may leen ñu ko ñu jël Sénégal soppi ko comme Dubaï déjà def nañ ko comme Paris Macky def na ko comme Paris da ngeen ñi may tuuti rek ñu def ko comme Dubaï woo ndaanaa ni ay ñoom Mame Mbaye mu baax mi ay Souleymane Jules Diop ah